ñuy sant nag bu baax a baax di ndokkeel mboolem bokki jullit yi di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci turam ak ci kàddoom ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom ngeen taxawee weer wii waaye moom ngeen ko taxawee ci barab bii nga xam ne dafa bokk ci barab bi sëriñ bi fii mën nañ ne ab keno la wala ab roq la ci jumaay Tuubaa ju mag ji ndax ku tedd ki Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bi muy làqu ñetti naal la sëñ Mbàkke bu sa yaxal wax ne jàpp nañ ne ay naalam la woon yu mu amoon muy ay yéene yoo xam ne sax borom bi subhanahu wa taala mayoon na ko ba noppi bi ca jiitu mooy dem Màkka siyaare def faratay xaj waaye siyaare ji ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam loolu ku ne xam na ne ci ay mébétam la bokkoon bind na ko fu ne ñaan ko fu ne am na fu yu ci bari ñu ci mën a tudd wax wallazi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru waajoon ko am ñu waxoon sax ne dama bëgg ngeen ànd ak man ma doxi yoon woowu yi ba ca topp mooy jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom dafa waxoon ne borom bi subhanahu wa taala may na ko ba muy ñaanal sax ñi nga xam ne ñoo koy tabax ña nga xam ne ñoo leen cay jàppale ña nga xam ne ñoo leen ko digal waxfir liman banaw binaaha rafia waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atala waaye wax ne sunu borom may na ko itam tabax boo xam ne day des ba soob borom bi subhanahu wa taala bana liyal baaqi binaan baqiya bi xayri hadmin lil jinaani raqiya kon ku ne xam ne jumaa ji bëgg-bëggam la woon moo ko digle woon moo ko sàkk woon ñaan ko borom bi may ko moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha am yéene yeesalaat ko ba ko ñetteel ca mébét yooyu wala loolu sëñ Mbàkke bu so bindoon mooy ab jàngukaay boo xam ne fépp la nit ñi jóge di fa jàng si xam-xam yu am njariñ yuy jariñ nit àdduna di ko jariñ àllaaxira ñaan ko waajaloon ay téere sax yoo xam ne booba téere jafe na lool waaye waajaloon na kaggu goo xam ne dafa waxoon ne damaa bëgg ñu di ko jëfandikoo ci sama daara joo jile waaye dem ba bind nag ne sunu borom defal na ko ci barke ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam bil mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabal kon loola mooy barab bii ñu toog tey kon bëggu sëriñ bi la woon ñaani sëriñ bi la woon yu ko borom bi subhanahu wa taala defal mu tàmbale woon ca moom ba mu fi nekkee jaar ci mboolem njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi toogal ak ñi nga xam ne sax jotuñu woon a toogee ab jotaayam mën nañ ci tudd Cheikh Chouaïb bu nga xam ne këram a ngi nii daaraam a ngi nii fii sax mën nañu wax ne ci daaram la woon waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy bokkam ya yu baax ya borom saam borom daarul Muxti borom daaru salaam ak mboolem seen bokk ya waaye mboolem ñi laxasoon fekk si ko di wut yàlla tàmbalee ci sëriñ Adama Guèye ba ki ci mujj laxasaayu ci kanam sëriñ bi ñoom ñëpp ci loolu yi lañ nekkoon waaye Cheikh Abdoulaye Lahat mi nga xam ne nag moo rëddoon barab bii fàkkoon ko tudde ko daari Cheikhul Khadim ak mboolem ñi nga xam ne ñu topp ci gannaawam kon dafa doon loo xam ne dafay nekkoon yàlla dogal nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu ñëwee wax ne moom lii moo jiitu ci ay naalam moo jiitu ci ab liggéeyam tàmbali ko mu taxaw ba yegg si fii alhamdulilah bi xelam dalee moo xam ne bii liggéey la boo xam ne du yàgg waaye sunu borom tàmbali na ko ci kanam la jëm fu jamono toll mu toll faak jamono mu sémbaat liggéey bii nga xam ne moom itam Cheikh Mahamadul Fadil bi mu ko yeggalelee sëriñ bi ba ubbi ko daa waxoon ne yaxub jumaa jàngoo ne sëriñ bi fii la nu toll feek yow buñ ko weesoo weesu kook yow kon day mel ne jamono weesu na foofu Cheikh Mahamadul Muntaxa bëgg a yëkkatiwaat liggéey boobu yi ndax liggéey bu dul yàgg la ndax lil jinaani raqiya la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxoon kon barab bii nañ xam ne ci biir ndigalul sëriñ bi la waaye ci lu sunu borom defal sëriñ bi ba noppi la kon ñi fi nekk nañ doole xam ne loolu tawfeex la ndax ñaan gu borom bi nangu may gu borom bi may Cheikhul Xadim ku yàlla dogal nga mën caa dugg teg ca sab loxo di ko laal lu mu tuuti loolu war ngaa sant yàlla bu baax war ngaa gërëm waaye war ngaa feddali sag laxasaay kon ñu nekk ci barab bii lu ñu laxasaayu rek doyut lu ñu góorgóorlu rek doyut ci fas yéene rek loolu yi nga xam ne lu am la ba noppi sax waaye nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci ni koy jëmmal kon nañu feddali laxasaay yi waaye ñu ngi sant yàlla nag ndax liggéey bi alhamdulilah mi ngi dox bu baax a baax bi ko sëriñ bi ubbeeg léegi Cheikh Mahamadul Muntaxa ay donga mokkale nañ fi alquran loolu nag defe naa ni ñu jaar ci daara yëpp xam nañ ne baaxawuñ ko am lu matagul ñetti at ndax bi ñetti at yi desee ay weer
ci la fi am gone yoo xam ne fii lañ dale woon baasin miim tari alquranul karim loolu kon alhamdulillah kon ñu ngi sant bu baax waaye nag na doonub soññi ñu fi dollee feddi laxasaay ñi fi jàng xam-xam itam alhamdulillah njàng maa ngi kawe bu baax ñu jaar ci njàngum xam-xam it xam nañ ne nii muy doxe fii gàttandu borom bi subhaanahu wa taala la ak nangu goo xam ne borom bi nangul na ko sëriñ bi waaye loolu baaxoo wuñ ko gisee noonu naka noonu ci njàng yu kawe yi xam-xam yu kawe yi moom itam ci fànn yu wuute ñu ngi ko fi jànge waaye ñu ngi ci sori ba ren jii am na ñoo xam ne ci la ñu njëkk a am ci lañ leen di jox seeni lijaasa amoon nañ ko sax daaw waaye fan yu néew incha allah Cheikh Mahamadul Muntaxa dana ñëw fii jébbal ñooñu seeni lijaasa waaye mu defaat lu yéeme ndax ñi fi njëkk a génne di fi njëkk a yor ay lijaasa Serigne Mbacke Bousso la tuddee ñi nga xam ne ñooy jàngale aju ci wàllu xam-xamu diine waaye ña nga xam ne itam ñoo fi génne njëkk a amee lijaasa ci di jàngale aju ci wàllu xam-xamu wér-gu-yaram Cheikh Issa Diène la ko tuddee kon Serigne bi dafa delloowaat lépp ca cosaan la delloowaat ko ci mag ñu baax ñoo ñii nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi ndax kat Serigne bi ba mu jógee rek ne cas liggéey borom bi subhanahu wa taala dafa am ñu jaay seen lépp képp koo xam ne ci njabootu Serigne bi nga bokk ci bokkam képp ku Serigne bi mën a cëral Cheikh Mouhamadul Mountakha fas yéene naa soo xataat cër boobee waaye gën koo rokkas gën koo dëgëral gën koo yokk ndax xam ne daara ji daaray Serigne Touba la ñëpp ko bokk Serigne Touba murid yëpp ko bokk waaye Serigne Touba jullit yëpp ko bokk Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu mboolem doomi aadama ya ko bokk bu daan ñaan sax ñëpp lay ñaanal yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara da daan ñaanal kon kooku mbiram da koo yaatal mustaxat ñëpp ci bokk waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa moom itam noonu nii la soxate liggéey bi noonu la ko yaatale kon ñi ngi soññi ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi waaye di sant ñi nga xam ne ñoo dëkke ci wet gii fonk gi nga xam ne fonk nañ ko barab bii ndax seen bopp lañ koy defal jaamu yàlla ku ko def sa bopp nga jaamul yàlla waaye nag ña nga seqal di sa morom yi jaamu yàlla ngeen ànd di ko liggéeyee kon ñooñu sañ na ne waa góor te ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ngeen gis muy dem ca jàkka ñëw fashhadu lahu bil iman kon mën nañoo xam ne ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi ñëw di julli si ci jàkka ji muy taw mu naaj mu sedd mu tàng ñooñu mën nañoo seede ne ñooñu di ay jullit lañ te ak jullit nag moom rek moo am solo mooy lii texeel nit ki àdduna texeel ko àllaaxira kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel waaye di ñaan rek sama borom gën a def ak déggoo ci àdduna bi gën a def jàmm ci jullit yi gën a def jàmm ci réew bi jullit yi gën a def ak déggoo gën a def tawfiix ñaan ñu may ko ñaan mu may ñu teewaat ko at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam mboolem li borom bi diggee ci weeru koor wii ci ku ko mang man saama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi yàlla na ko yàlla defal la mu diggee ci ku taxawee laylatul qadri yàlla na ko sama borom bi defal daan yàlla jéggal suñuy bakkaar sotti yërmande ci nun àggal leen nu naali Cheikhul Khadim yi te may nu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy tawu liggéeyu sëriñ bii boobu laal suuf ne ko Cheikh Mahamadul Muntaxa waxe woon nañ ko taw bu mu laal suuf te li ñu taw rek mooy i'laa'u kalimatillahi al-ulya loolu moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la sëriñ bi doon roy ci la nekkoon loolu itam ci la jullit yëpp war a nekk yàlla na sama borom tawfiixal ñu sax ci dàkk tam kàttalal nu dëgëral nu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waldak bini ya zal baqaay wal xidam azal lazi masa ilayya bil xadam wasar man yarkabu saa silaahi wasar ma yatiiru saa janaahi wasar man yajlisu bil kalaami wasar ziidajin wasi xiyaami wasar man yanfusu fil uquudi wasar saa'irin wasi juhuudi بك عقدت يا إلهي الأسدا وآية وعقربا وأسودا وعاقدا ونافذا وسارخا وعينا وساهرا وتارخا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا في معلا بألف ألف نفس لا ولا إلا بالإله سنولا بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله سنولا